ku partage vidéo bi yàlla nga am doom bi mokkal alquran. yàlla na sa gémmiñ am barke. asalaamaaleykum mbokk yi sëñ Paa ba ngi nii 7 ans la amoon mokkal alquran defoon naa ci moom vidéo muy def lu ko neex ci alquranul karim da ngeen a yaakaar ni fàtte na fi mu toll mi ngi ci 8 ans te tey la gën a yéeme ci alquranul karim kaay leen ngeen topp ma ñu xool xale bi li muy def ci alquranul karim ne ko ñëpp ñaanal nag te ngeen partage vidéo bi mbokk yi topp leen ma ñu dem tey ngeen gis lu leen yéem ci alquranul karim aja sëñ Paa mi ngi nii de mi ngi ci 8 ans nag tey aja mbokk yi déglu leen laaj yi ma koy laaj ci alquran rek képp ku xam alquranul karim dina xam ne laaj yi ma koy bëgg a laaj dara yomb ci ñu xool ba xam dina ci génnam déet bismillah laaj bi njëkk bi mooy wa qaalu qulubuna gulf lan mooy stop la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. macha allah léegi su ma nee wa qawlihim qulubuna gulf nag looy wax boobu bal taba'a Allahu alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalilan. léegi déglu ma jërë ngeen reetaan tey laaj yu jafe laa lay indil bi ci njëkk mooy man a'uudu billah wa ja'alna ala qulubihim akinna bi nekk suratul an'am lan mooy stop akinnatan an yafqahu wa fi azanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta iza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul ndeysaan wa ja'alna ala qulubihim akinna bi nekk suratu isra lan ngay wax an yafqahuhu wa fi azanihim waqra wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. masha allah inna ja'alna ala qulubihim akinna inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi azanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. masha allah subhanallah saa kii ay laaj yu jafe laa xoolaa fi mu toll léegi nag ñu dem ci page yi Sëñ Tuubaa kaay jëlal ma bu baax a baax page yi tamit lu la neex doo ko ciy laaj jàmbaar la ci loolu sax la gën a sawar ci àdduna acca ñu dem ba'da a'uuzu billaahi min bu njëkk bi wa maa qadarullaha ban mooy stop inna allaha faaliqu macha allah ba stop zaalikum allahu rabbukum ci kaw na gën a gaaw walaw annana nazzalna ban mooy stop wa maa lakum allaa ban mooy stop wa maa yuridillahu ban mooy stop wa maa ala allazina ban mooy stop qaalu hazihi ban mooy stop iz qaala ibrahim ah qaalu hazihi samaaniyatu aha ban mooy stop fa in kazzabuuka ban mooy stop falaa taqrabu ban mooy stop bal yanzurun ban mooy stop alif laam saad ban mooy stop qaala maa manaak ban mooy stop qaala rabbana ban mooy stop yaa bani aadama ban mooy stop qaala udxuluu ban mooy stop wa naadaa ah ban mooy stop wa laqad ji'naahum ban mooy stop wal baladu tayyib ban mooy stop uballighukum ban mooy stop wazkuruu ban mooy stop wa maa kaana ban mooy stop qaala malaw ban mooy stop walaw anna ahlal quraa macha allah léegi mën naa dellu ginnaaw pare nga pour ma dellu ginnaaw acca xaar mu jëlaat feneen kon acca dhalikumullahu rabbukum ban mooy stop ci ginnaaw inna allaha faaliqul habbi ban mooy stop ci ginnaaw ba tey qadarullah ban mooy stop ci ginnaaw ba tey alladhina aamanu ban mooy stop ci ginnaaw ba tey iz qaala ibrahim ban mooy stop ci ginnaaw ba tey wa maa ala allazina ban mooy stop ci ginnaaw ba tey huwa alladhi yatawaffaakum ban mooy stop ginnaaw ba tey wa kadhalika fatannaa ci ginnaaw ba tey faquta ban mooy stop ci ginnaaw ba tey innahaa sayyib fan mooy stop ci ginnaaw ba tey bal badaalahum allahu akbar ci ginnaaw ba tey ay ci ginnaaw ba tey law ja'alnaahu subhanallah Sénégal lay xewee de ba tey ci ginnaaw alhamdu ba tey ci ginnaaw qaala isam macha allah léegi mën naa tëb ay ñaar ba ñett ah ñu dem léegi ba tey ci kanam laa jëm léegi ci kanam ngay dem ah léegi dañuy tëb wa yaa qawmi laa yajrimannakum ban mooy stop ci kanam yaqdum léegi nag benn ñaar looy wax law shaa rabbi benn ñaar looy wax falammaa zaagat benn ñaar looy wax falammaa sami'at benn ñaar looy wax qaalat udxas benn ñaar looy wax qaala aamantu benn ñaar looy wax qaala ma'aazallah léegi nag déglul loo mujjee wax qaala ma'aazallah léegi benn ñaar ñett looy wax wa maa tas'aluun macha allah benn ñaar ñett ñeent looy wax afman ya'lam allahu akbar benn ñaar ñett ñeent juróom lan ngay wax qaala lahum rusuluhum allahu akbar benn ñaar ñett ñeent juróom looy wax kayfa ya'maluun allahu akbar benn ñaar ñett ñeent juróom benn looy wax wa taxmil allahu akbar subhanallah léegi nag damay dellu ginnaaw ngay tëb pare nga léegi dellu ginnaaw laay def ngay tëb pare nga acca léegi muhtiina muqni'i acca ban mooy stop ci ginnaaw wa aataakum léegi benn ñaar looy wax alam tara benn ñaar looy wax iz qaala benn ñaar looy wax masal benn ñaar ñett looy wax
له دعوة الحق allahu akbar benn ñaar ñett looy wax وما تسألون allahu akbar benn ñaar ñett ñeent looy wax يا بني يذهبوا ah يا بني يذهبوا déedéet فلما جهزوا allahu akbar acca benn ñaar looy wax وما أبرئوا benn ñaar ñett ñeent looy wax وراودته allahu akbar benn ñaar ñett ñeent juróom looy wax يقدم yaqdumu allahu akbar yàlla na yàlla barkeel mbokk yi maa ngi sàkku ci ñëpp nañ partage vidéo bi képp ko partage yàlla nga xam doon ñu mokkal alxuraan sëñ Paba gi nii nag le 16 novembre Grand Théâtre yéen a koy laajal seen bopp mu leen di tontu incha allah kon bu ko kenn tardé le 16 novembre Grand Théâtre entrée gratuite ku ñëw rek dugg 9h lay tàmbale ba 16h doo woo gaay foo leen di woo 31 la kañ 6 le 16 novembre incha allah teg ci loxo